yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni 'ilma waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci weeru mag wi nu nekk di shahru ramadan al mubarak. di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa ak barab bi di Sëriñ Mouhamadou Lamine Cissé, di ko ñaanal sunu borom yàlla yokk aw fanam, kàttanal ko ba naal yi nga xam ne moom la naalal lislaam te jaare ko ci alquran ak xam-xam, sunu borom yàlla defal ko ci lu kawe njortoom. di ziyaar bu baax it bokki taalib yi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci barab bii. mu mel ni kon bokk yi dañu am yéene nu bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàllale ay waxtaan ci tomb yi nga xam ne ñoom la ñu tànnoon ci weeru koor wi. loolu nag di xewal gu rëy, nu di ci sant suñu boroom, ndax jaar ci ab bërëb ba noppi ay bokk am ci yow lu ñu yaakaar ba tax ñu sàkku ci yow, loolu xewal gu rëy la. noo ngi ci sant it sunu mbokk mi nga xam ne ci loxoom ci lañu jaare ba ñëw fii di sëñ Mor Seck. mu mel ni kon wópp wi nga xam ne moom la mbokk yi tànn mooy taxawaay bi jigéen war a am ci mbooleem lu aju ci nit yi ko yàlla booleel ak société bi nga xam ne ci lay dund. wala bu la neexee nga ne warteefu jigéen, muy yi nga xam ne ñoo war jigéen ji nga xam ne ab juddit la. boo ne warteefu jigéen nag da nga ca jublu jigéen ji li ko war ci diggam ak ay waajuram, li ko war ak boroom këram, li ko war ak njabootam, li ko war ak ay dëkk doom. nga xam ne loolu yenn la ci warteef yi nga xam ne moo war jigéen, ak li ko war sax ba ci boolaay gi muy dund muy société bi. kon bu la neexee nga ne dawrul maratil muslima fil fardi wal mujtama, mbaa nga ne waajibatul maratil muslima. kon ci tomb boobu ci lañu fas yéene indi ci yenn ci ay taxawaay. balaa nuy dugg ci wopp wi nu njëkk a junjune wane jigéen fan la ko lislaam jële ak it fan la ko indi. xam ngeen ni jigéen lu jiitu lislaam di ñëw dafa nekkoon ci situation yu metti yu xat yoo xam ne xeet yu jiitu woon lislaam ba ci sax ñi doowul ay jullit dañ daa jëflante moom anam goo xam ne anam gu ruslu la, waaye anam gu ñàkk solo la. nga xam ne rekk day mel ni jigéen lislaam da koo fekk bu doon jigéen ju am takkaay nga ne dafa fekk mu doon koo xam ne dañu rikk ay takkaayam yépp. foofu la ko lislaam fekk bi mu ko jëlee nag daal di koy ràngal ay takkaay ya gën a rafet. loolu sunu borom mi ngi ci nettali lool, mënees na ciy déggee taxawaay yi nga xam ne cedd yoo daan nañ ko am, muy aljaahiliya. sun borom nee ne kenn ci
ñoom buñ leen mosaana xabaar bégal leen ne leen seen soxna am na doom bu jigéen, nee na boo ko xoolee da ngay gis kanam gi day mujj soppeeku ndax am aw naqar ci kàddu googu mu dégg. bu ko defee danaan day suturlu di làqu aw nitam, du bëgg sax ñu gis ko ndax am ak naqar ci li nga xam ne moom lañ ko nettali. bu ko defee nag day wax ci xelam naan ma ndax kii daa ko fii téye rekk ànd ak gàcca ànd ak toraxte ci kanam saay moroom, wala déet dama ko war a gas rek sul te noppalu ci gàcce gi. sun borom yàlla teg ca ne ñoo ñaaw ab àtte. loolu la sun borom di wax ne wa ida bushira ahaduhum biluntha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaare min alqawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala huuni nam yadussuhu fi turaab ala saa ma yaxkumuun. nga xam ne loolu lenn la ci aw doxin woowu cedda yo daal nañ ko doxee ci buñ leen mosaa wax ne seen soxna am na doom te muy jigéen. nga xam ne lislaam foofu la fekkoon jigéen. bi ko lislaam fekkee foofu nag da ko fiy jële daal di koy wat na ko mbooleem garaat bu góor mën a am yow jigéen mën nga ko am. nga xam ne lislaam li mu njëkk a gëmloo jigéen ñi mooy da leen gëmloo na leen bépp garaat boo xam ne góor mën na koo làq rek yéen mën ngeen koo làq ba mu des yu néew yooyu mooy lu mel ni buntub nubuwa. xam ngeen ne jigéen amu fa place, naka noonu lépp lu aji ci wàllu al imaama muy jiite foofu yi jigéen amu fa place. waaye lu dul bunt yooyee rek bépp garaat boo xam ne góor mën na koo takkaayoo jigéen naka noonu mën na koo takkaayoo. waaye it lislaam yemale leen ci wàllu at nga xam ne lépp lu mu takkaliif lépp loo xam ne da koo sant góor rek da koy sant jigéen. ñu yemoo it ci buñ leen di fay ak ku ca jàdd yoon buñ ko waree duma. loolu nag day wane rek loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jigéen ñi ñoom ñooy càmmeñu góor ñi wala ñooy seen doomu ndey. an nisaau shaqaiqu rijal. naka noonu jigéen lislaam wan ko ne ko yow ku am taxawaay nga, ku am ab cër nga ci sa borom kër. nga xam ne lislaam dafa jàppe jigéen mu doon kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax ab famille. ndax bu góor rekk amoon ab famille du mën a tabax. loolu feeñ na ci ni suñ borom yàlla doxalee. xam ngeen ne aadama la suñ borom def mu nekk ak wuutaatam ci kaw suuf, waaye bi ko yàlla defee mu nekk ak wuutaatam ci kaw suuf dafa daldi sàkk soxnaam ci moom. loolu yi nag la suñ borom di nettali ne yéen nit ñi ragal leen yàlla mi leen bind ci benn bakkan, ci bakkan boobu mu bind ci soxnaam muy Xawaa, wasaare jaarale ci seen diggante njaboot gu bari, njaboot gu góor ak gu jigéen. yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. nga xam ne suñ borom day wane ne nit ñëpp ci benn bakkan la leen bind muy aadam. ci bakkan boobu nag ci la bind soxnaam. ñoom ñaar bi ñu amee nag nga xam ne ñaar taxaw nañ ñoo xam ne ñoo war a composé ab famille muy góor ak jigéen, ci la njaboot gu bari nag daal di soqi koo. nga xam ne day wane ne jigéen kennu la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax ab famille, waaye kennu la it ci ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax ab société. loolu nag di wane rek ak mottalante goo xam ne am na ci diggante góor ak jigéen, ndax kenn ci ñoom ñaar bu beru woon dara du mën a taxaw. waaye di wane it ak wéttalante goo xam ne am na ci ñoom ñaar, nga xam ne bi suñ borom bindee aadama rek ci la bind Xawaa ngir mu doon ki nga xam ne moo koy wéttali. loolu nag moo tolloog li suñu borom di wax ne bokk na ci kéemaani suñu borom yi mooy sàkk gi mu sàkk seeni soxna te soqi koo ci yéen. mooy sàkk gi mu leen sàkkal ay soxna yoo xam ne ci yéen lañu soqi koo, ci yéen lañu jógee. lu tax? ngir ngeen man di am ak dal ci ñoom.
sun borom jaarale ci seen diggante cofeel ak yërmande wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum wa azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Lislaam yemul foofu waaye jox cër jigéen tax na day sàmmwante sax ay yëg-yëgam, mooy day sàmmwante mbinde rek yi nga xam ne moom la ko suñu borom yàlla bindee, muy tabia bi nga xam ne moom la yàlla binde jigéen. xam ngeen ne jigéen suñu borom da ko bindee mu doon ku bëgg taarlu, ku bëgg yu rafet. loolu tax na lislaam am yenn mbir yoo xam ne daganal na ko ci jigéen te daganalu ko ci góor. xam ngeen ne bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na taxaw te lu ñuy tuddee suwaa muy sooy ak wurus ne yaari ngi yoo xam ne dafa dagan ci jigéen yi sama xeet te araam ci seeni góor. nga xam ne loolu li muy wane mooy am na ay mbir yu bari yoo xam ne lislaam da koo daganal ci jigéen te araamal ko ci góor. lu tax? ngir ubbil jigéen buntu taarlu, nga xam ne takk ceen ak yu ko nuru yooyu yépp ci mbir yooyu la bokk. waaye lislaam dem ba bàyyi yenn atte, woyefal jigéen yenn atte yoo xam ne da ko waral ci góor. loolu it ngir sàmmoonte yëg-yëgu jigéen. bokk na ci yooyu xam ngeen ni jigéen bu gisee deret wala mu am doom, lislaam da koy woyefalal mu bañ a julli ba deret ji di jeex te julli gi du ko fay, waaye da koy woyefalal koor it mu bañ a woor ba ni deret ji di jeexee. koor ga nag moom bu noppee dana ko fay. waaye loolu it la lislaam bàyyi xel ba jigéen ji bu tollee diggante muy wéradi wala muy nàmpal. gis ngeen ne jigéen ji buy nàmpal wala mu tollu diggante te fekk mu woor, bu fekkee jàpp na ne moom bu wooree doom ji mën naa loolu wala moom ci jëm boppam, lislaam da koy may foofu moom jigéen ñu bañ a woor bu noppee nag daal di lele. xëy na bu dee lele gi jigéen ji nàmpal la koy def, bu dee jigéen ji ëmb nag li siiw ci ngirum Maalik mooy du lele, ndax ki wéradi mooy jigéen ji ëmb des koy jàppee ki wéradi. te ki wéradi nag noonu ko suñu borom yàlla waxee fa man kaana minkum marida naw ala safarin fa iddatum min ayyaami nuqar. kon jigéen ji ëmb moom ku wéradi les koy jàppe. loolu moo tax li gën a wér mooy du lele, wuuteeg jigéen ji nga xam ne nag moom day nàmpal. noonu nag la ñu ñëwee ci tolluwaay yi nga xam ne jigéen ji mën na koo toll, maanaam jigéen ji étape yi nga xam ne ci lay jaar. mboolem étape yi muy jaar nag étape bu ci nekk rek am na ab rôle boo xam ne moo ko ca war, maanaam am na lum ca war a taxawee. liñ war a njëkk a xam nag mooy jigéen ngir mu mën a taxawee li nga xam ne moo ko war ci wàllu yépp, li ci jiitu mooy faw mënta ñàkk ñu jàngal ko yar. looloo tax laayaa ngi ci alquran yoo xam ne mooy cëslaay bi wane ne jigéen des ko war a jàngal, des ko war a yar, muy jigéen gi doon goneek gi doon mag ci yam. mooy laay ji suñu borom yàlla di wax ne yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp ak seeni njaboot sawara. yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. laaya jooju bi ko Ali radiallahu anhu di firi daa wax ne mooy allimuhum wa addibuhum, mooy na ngeen leen jàngal te yar leen. nga xam ne kon nit ki ni muy fegalee boppam sawara fegal ko njabootam mooy am njàng akub yar. foofu nag da nga seetlu li ni suñu borom yàlla jiital mooy qu anfusakum, day wane ne ki jóg bëgg yar wala mu jóg bëgg jàngale day fekk loola mu nar a def day jiitu ci moom. moo tax mu ne ko fegalal sa bopp ba noppi nag door koo fegal sa waa kër. loolu tax mu jiital qu anfusakum door caa teg wa ahlikum naara. kon laaye ji mooy cëslaayu jàngal jigéen. lislaam nag soofantalul jàngal jigéen, maanaam lu lislaam jox yitti la, lu lislaam jox gëdd la. séparé wul am njàng ci diggante góor ak jigéen, ci mag ak gone, waaye njàng moom ñëpp la ko lislaam sant. addis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. xëy na am na ñu cay yokk wa muslima, waaye ndollinti googu wérul. waaye même boo yemee ci ala kulli muslim, baatu muslim googu moom xamees na ne mboolem kuy jullit la dugal ni ko waram xam-xami usul yi da waxee nakira li muy tegtale nga xam ne am la
ci foofu mu nekk, rawatina sax nag ala kulli googu ànd ci nga xam ne amul góor ak jigéen, amul mag ak ndaw, ñépp a ci am. nga xam ne kon ci njàngalem lislaam séparé wul diggante njàngum jigéen ak njàngum mag. loolu moo taxoon kenn ngi ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sunu yaay Aïcha nga xam ne bari xam-xamam taxoon na moom lañ daa tuddee faqihatul umma, te laay ji suñu borom yàlla wax ñoom soxna yi ñoo ko moom, muy wadkurna maa yutlee fii buyutikunna min ayatillahi wal xikma. maanaam lañ leen di jàngal ca seeni néeg bu ngeen génnee na ngeen koy nettali, muy laaya alquran yi leen di jàngal alxikma nag ku mel ni imaamu Shafii day wax ne foo ko gisee ci alquran rek a sunna lees ci jublu. mu ne loolu ñu leen di jàngal ci ay laaya alquran ak ci xikma na ngeen koy génne di ko nettali. loolu moo taxoon suñu yaa Aïcha bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu nettali hadiis. bu ñuy lim juróom wala juróom benn yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu nettali hadiis moom dañ ko ci boole. doonoon koo xam ne it saxaaba yi ñu wuute dañu daa ñëw ci moom di ko laaj lu jëm ci wàllu fiqh ak ci domaine yu bari mu di leen ci gindi, di leen ci nettalil. noonu it la jigéeni saxaaba yi meloon ci xam-xam. xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa jàngal góor ñi ci jàkk ja. bis nag soxna yi sàkku ci moom ñu it ñu bokk ca ña ñu jàngal, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di leen beral ñu it seenum njàngale bopp. waaye ñoom jigéen ñooñu doonoon ñu xéer ci lépp lu leen lëntaan ci seen mbiri diine ñu di ko laaj. ba suñu yaa Aïcha bis nee ne cooy jigéeni ansaari ñoom de kersa doxul seen diggante ak laajte li nga xam ne moom la ñu umpale ci seen mbiru diina. loolu maa ngi wax rek ne jigéen ngir mu mën a taxawaay bi ko war day fekk rek ñu jiital am njàng ci moom, muy jàngal ko ba noppi yar ko. loolu it moo feeñ ci doxinu sëriñ bi a Cheikhul Xadim radiallahu anhu. gis nañ ne moom am mbindam noonu la mel, teqalewul diggante njàngum góor ak njàngum jigéen. am na ku ñu nettali seen soxna soos daa ñëw ci moom, am na sax ñu ne soxna Maymuna la. bi mu ñëwee mu koy laaj njaboot go na ko anañu, mu ne ko mu laaj ko gone yaag ñi ci aju, mu ne ko diw de jigéen la waaye xam naa ne bu doon góor fii mu ne dal na jàng. sëñ bi taxaw ne ko bu dee jigéen nag nga xam ne tontu woowu day wane ne loolu yéen ñu jàng na xam ngeen ko istifhamul inkaar la, mooy daa bëgg wane ne même bu dee jigéen sax daa war a jàng. te loolu feeñ na ci am njàngale moom sëriñ bi, njabootam ñu góor ñi ak ñu jigéen ña ba ci sax ñim dëkkaale woon di ay soxnaam sax da leen daan jàngal. xam ngeen kenn ci ñoom di yaay si Murtada nga xam ne sëriñ bi da ko boole toon ak sëñ daam mu fa doon jàng xam-xam. naka noonu soxna si di soxna Awa Buso, xam ngeen ni bi sëñ bi tollee ci tawat jooju mu toll ba muy bind xasida gi di Matlabu Shifaa yi, sëñ bi da ko doon imlaa, mooy da ko doon fite mbaa nga ne dicté soxna si di ko bind. nga xam ne tawat jooju nee ne demoon naa ba jàpp na sama bakkan dana ci xaj. nga xam ne bi sëñ bi di wax xasida gi moom soxna si moo ko doon bind, nga xam ne da ko doon imlaa rek soxna si di ko bind. loolu nag li muy wane rek mooy tolluwaay boo xam ne soxna su tolloon na ko ci xam-xam. noonu it la ko sëñ bi waxee ci mbooleem taalibe yi aju ci moom, na leen na ngeen jàngal seeni doom, jàngal seeni soxna, jàngal képp ko aju ci yéen li nga xam ne moom la suñu borom yàlla waral ci kawam. daal na nag bu ngeen ko defut boo ëllëgee yowmal xiyaama suñu borom dana leen ko laaj. loolu ma ngi ko wax ci majmuwa bi nga xam ne moom la sëriñ Saalix dajale, muy wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi azwaajikum wala wa kulla man taallaqa bi azyaalikum maa awjabahu llahu alayhim wa illa fa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama. wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi azyaalikum maa awjabahu llahu alayhim wa illa fa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama. kon loolu maa ngi woon rek ne jigéen ngir mu mën a taxawaay bi ko war faaw am njàng jiitu, faaw ab yar jiitu. noonu nag la ñuy wéyee ci taxawaay yi nga xam ne moom la jigéen war a taxawee ci société bi nga xam ne ci lay dund, tàmbalee ko ci wayjur yi nga xam ne moom la ko sunu borom yàlla booleel. jigéen ji ginnaaw bu demee ba am lum man ak lum néew
war naa dimbale ay waajuram ci liggéey yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi kem kàttanam. naka noonu it soxla yi nga xam ne moom la ay waajuram di amit mu di leen ko doxali nga xam ne kon daa war a boole di leen jàppale ci lu aju ci liggéeyu kër gi ci togg ak ya ci aju waaye boole it bu ñu amee ay soxla it mu di leen ko doxal. loolu nag xam ngeen ne du dara lu dul delloon naar ba xoromam ndax coono bi nga xam ne moom la waajur yu jigéen wi jànkonte ci doomam bees koy gam-gamle ak li ko doom nar a defal mbaa li ko doom defalagun du toll ni dara. ndax ku ne xam na coono bi waajur wi daj muy coono yu métti yoo xam ne noonu ko sunu borom yàlla waxee rek ak doyadi la ci kaw doyadi bi maanaam jigéen ni mu néew doole boole ci tollu diggante loolu nekk geneen néew doole. ndax juróom-ñeenti weer doonu lu tuut te juróom-ñeenti weer yooyu tawat ju ne dana ko gane si moom jigéen ji yemu ca waaya jamono yooyu nga xam ne ci lay toll diggante dana tax muy làqatu yenn mbedd yu bari du fa nangoo jaar ba ci sax da ngay gis muy sol ay yére yu gudd di kaalawu ndax rek bañ ko gis ku ko xam bu ñëwee di ko nuyu sax da ngay gis yenn saa yi da koy wan gannaaw ndax li nga xam ne moo nekk ci biiram nga xam ne kersa googu nga xam ne doom ji moom lay teg way juróom loolu nag war naa tax moom doom bu màggee war a defal way juróom lu nekk. waaye it doom it xool ne moom bi muy ñëw ci àdduna ci kenn ci ñaari way juróom wala ci ñaari way juróom ñii ci la jaare ba ñëw ci àdduna koo xam ne nag bi ngay ñëw ci àdduna ci moom nga jaare kooku amul lenn loo xam ne mën nga ko koo fay. loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doom mënta fay way juróom lu dul ne dafa fekk waajuram doon ab jaam mu jënd ko goreel ko te loolu nag ku na xam na ne doon lu yomb. kon jigéen ji bu tollee ci man dara war naa jàppale ay waajuram ci taxawu leen ci wàllu liggéeyu kër gi rawatina nag bu demee ba nga xam ne moo leen féete mag maanaam am na ay rakk yoo xam ne moo leen féete mag bu boobaa war naa responsable am daa war a gën a rëy ndax daa war a doon royukaay ci rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ñu di ko xool muy jaar ci yoon ngir ñu mën ko caa roy waaye it di jàppale waajuram ci wàllu yar bi. étape boobu jigéen di toll nga xam ne doon ndaw man dara wala mu dem ba yàgg mu doon mag am ay rakk yooyu muy góorgóorlu di ko def ci kër gi loolu mooy tax bu ëllëgee bu màggee bu demee ba nekk ci biir néegub sëy ba doon yaay mooy tax mu mën caa réussir. nga xam ne réussir gi jigéen di réussir ci néegub sëyam ak bu doonee yaay loolu lépp base bi mi ngi lalu ci bu nekkee ndaw taxawaay yi nga xam ne moom la doon jàppalee waajuram. loolu moo tax nag kon jigéen ju nekk war a xëntewoo war a góorgóorlu ci jàppale ay waajuram ci bu tollee ci étape boobu. étape bi ci topp mooy bu demee ba nga xam ne am na boroom kër ab diir mu war a doon yaay. jigéen ji bu amee boroom kër foofu li ko war ci digganteem ak boroom këram bi maanaa taxawaayu jigéen foofu wala warteefu jigéen mooy warteef yi nga xam ne war na ko diggam ak boroom këram. jigéen nag li ko war ci boroom këram mooy déggal ko nangu ko topp bu ko diggalee mu def su ko teree mu bàyyi su ko diggalee lu dëppook li yàlla bëgg wala mu tere ko lu wuuteeg bëgg-bëgg sunu borom boobu boobaa la koy topp ca loola. waaye nag bu ko diggalee lu wuuteeg bëgg-bëgg sunu borom moom foofu boobaa du ko topp ndax laa taata li maxluqin fi maasiyati l xaaliq. sunu borom yàlla bi muy melal jigéen ñi baax da caa boole jigéen ji nga xam ne day jaamu yàlla di topp borom këram fa saalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lil gaybi bi ma xafida allah. qaanitaatun googu ku mel ni Qataada xam ne kenn la ci ñi firi alquran da ko firee ne mooy jigéen ji nga xam ne day jaamu yàlla ba noppi di topp ndigalu borom këram. xaafizaatun lil gaybi bi ma xafida allah mooy ki nga xam ne bu ko borom këram wanee gannaaw mu sàmm boppam sàmm alalam ci ni ko sunu borom yàlla bëggee. nga xam ne kon bokk na ci màndargay jigéen ju baax mooy jigéen joo xam ne dafa déggal borom këram nangu ko topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen de bu jullee julli juróom woor weeru koor sàmm boppam nangoo déggal borom këram bu ëllëgee yowmal xiyaama dañ naan ko xoolal ci buntu aljanna yi buntu bu lu ci neex nga jaaree ca tàbbi aljanna. loolu nag di ngëneel lu rëy loo xam ne jigéen am na ko.
looloo tax it sëriñ bi muy dénk soxna Penda Diop da ko caa boole na ko bul jéem a topp yàlla te boole woo ca topp sa ndigalu borom kër ji nga xam ne ku ragal yàlla la. dana ko bul jéem a mukk ne da ngay topp yàlla te boole woo ci topp sa ndigalu borom kër. wala tarumi taata allahi bila taati zawjiki taqiyi dil ala. sëñ Basiir ci Minanul Baqil Qadim bi muy melal soxna jaaratullah daa wax ne soxna jaara ku fegu la, ku am diine la, ku bari julli ak woor la ak sarax, doonoon ku wamatu ci li yàlla di dogal ci moom, waaye nekkoon nag ku taxaw temm ci warteefi diinaam yi ko war diggam ak boroomam ak warteef yi nga xam ne moo ko war diggam ak sëriñam di Sëñ Moor, nga xam ne li ñu soxla foofu mooy warteef yi nga xam ne moo ko war diggam ak borom këram. nee ne da caa taxawoon temm. loolu moo tax sëñ Masamba Maryam ba muy tagg soxna jaara daa wax ne moom soxna si ku daa topp boromam la, di topp ab sëriñam ba mujj Sëñ Moor gërëmloo ay jëfam, maanaam ba mujj ne ay jëfam gërëmloo Sëñ Moor, te jëf yooyu mu daa jëf yëpp da ko daa jëf ngir yàlla, mooy mutiatun rabbaha wa shayqa sayyidaha ardathu afaaluha lillahi idmaana. loolu moo tax it sëñ Musaa Ka di wax ne soxna jaara day boole topp ndigal ak topp yàlla bu wér ak topp ab sëriñam maam jaaratullahi, nga xam ne loolu rekk mooy màndargay jigéen ju baax, muy boole di topp yàlla ak di topp sa ndigalu borom kër. mu bokk it ci warteef yi nga xam ne jigéen ji war na koo taxawee jëmee ko ci borom këram, mooy di ko jàppale lu jëm ci liggéeyu kër gi, te mooy di ko liggéeyal, waaye naka noonu it di ko dimbale, te it di ko suturaal ci yi nga xam ne ñooy am ci kër gi. xëy na bu dee liggéey bi jigéen di defal borom këram, jigéen liggéey bi ko war ci borom këram mooy lu aju ci wàllu togg ak lu aju ci wàllu fóot ak seetal kër gi ak yu ko nuru. amaa jëmmi nag bu fekkee borom këram dafa am ay jur mu war koo toppatoo, yooye waroom xam-xam yi dañoo jàpp ne bokkul ci liggéey yi nga xam ne dafa war jigéen, nga xam ne kon liggéey bi jigéen di liggéey ci këram wala ci néegu sëyam dafa nekk ñaari xaaj. mooy lenn lool dafa aju ci wàllu togg ak lu aju ci seetal kër gi ak lu aju ci wàllu fóot, yooye moom dañ koy dugal ci xidma bi nga xam ne dafa war. bu nee nag borom këram dafa am ay jur yoo xam ne da koo war a toppatoo, foofu jigéen ji ci coobare boppam rek mën na koo def, waaye nag bu boobaa doonul lu ko war. kon teqantal googu lu mat a bàyyi xel la ci ñi nga xam ne dañuy leeral ne liggéeyal sa borom kër warteefu jigéen la. kenn ngi ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wax Asma bintu Abi Bakr. Asma bintu Abi Bakr moom mooy soxna kuñ naan Subayr. Asma moom mooy nettali nee na Subayr muy borom këram dafa doonoon ku néew doole, nga xam ne daanaka amutoon ci jur lu dul ab géléem ak fas kepp. nee na tax na nag moom Asma Subayr daawul am jot, ndax dara ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem ci xare ya, nga xam ne moom moo nekkoon ci kër gi. moom moo daal di toppatoo fas wi, di ko bu fas wi soxlaa lum lekk lum naan moo koy wuti. naka noonu suqi mi nga xam ne mooy li fas wi di wëcc ci suuf moom moo koy tonni di ko yóbbu ci àll ba. waaye li fas wi di soxla it ci li muy jëfandikoo moom moo koy jëli ci àll ba di ko wutal ngooñ di ko indil. nee na ba am na benn bis ma jóge ci àll ba di ñëw, te fekk foofu muy wax sax nee na àll ba foofu sori la, ndax diggante fi mu daa jógee ak ci àll ba foofu muy tool ba nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daggaloon Subayr. nee na war naa toll ci ñaari ceeri farsax ci tollali bi gën a néew nee nañ mooy juróom benn kilomètre. buñ nee ñaari ceer mooy luñ xaaj loo xam ne dañ koo xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaja loolu la ñuy tuddee ñaari ceer. maanaam ceer mooy luñ xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba bu dee ñaari ceeree nag loolu mooy sulusay farsax. kon loolu booy xool mooy tolloog ñeenti kilomètre, nga xam ne diggante bi mu daa dox di wutali fas yi lu mu lekk diggante bi toll na ci ñeenti kilomètre. bis nag mu bàyyi ko ca yoon di ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy dab. bi mu ñëwee yonentu seen ko rek daal di wax ak gëlëm gi kàddu goo xam ne dañ koy wax ak gëlëm ngir mu yées, mooy ix kàddu la bu ñuy jëfandikoo ci gëlëm ngir mu yées wàcc. ci la gëlëm gi yées nag
Asma daal di ñëw waaye Asma nee ne maa ngi koy fàttali sax ni nga xam ne noonu la Subayru fiire waaye yonent bi moom boolewu ci sax wax dana cell rek Asma daal di yéeg ci gannaaw Asma nee na bi ma ñëwee ma daal di koy nettali Zubayr ak la fa xew yépp waaye wax ko it fiir gi nga xam ne yéeg na ko ci moom Subayru na ko yéeg gi nga yéeg ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal nga yanu loola nga yanu te muy saal yooyu nga xam ne ñoom nga daa jëlee ci àll ba di ko indi coono bu métti boobu yéeg gi nga yéeg ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a woyof ci moom moo ko gën a woyof ci man loolu di wane kon moom Subayru yërmande joo xam ne amoon na ko ci soxnaam soosu di Asma waaye foofu it waram xam-xam bi dañoo gis ne Asma def gi mu ko def doon lu war waaye li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inkaaru ko mooy daa xam ne kii da koy def ci min tiibi nafsiha mooy ci da koy def ci loo xam ne moom moo ci am bëgg-bëgg kon loolu di la wan liggéey boo xam ne jigéen daan na ko liggéeyal borom këram bu ñëwee nag ci sunu yaay ji di sunu yaay Khadija nga xam ne moom moo tànnal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it dimbale ko ci alalam dimbale ko ci dooleem nga xam ne yaari mbir la boole dadaa jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alalam waaye doonoon it défense boo xam ne daan na tax yenn lor yi ñi weddi yàlla war a teg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bokkoon na ci ñi nga xam ne daan nañ ko rus ba daawuñ teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay lor keroog bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee xaaru Xiraa ñëw ànd ak jaaxle ndax malaaka ba mu gis bi mu yegsee na sàng leen ma daal ne man de jaaxle naa Xadija na ko déedéet géej naa ci yàlla daa wax sax nag laqad xashiitu ala nafsi man de tiit naa ci sama bopp Xadija na ko déedéet bul tiit ci sa bopp bul jaaxle naka yow géej naa ci yàlla ne yàlla du la teg mukk gecc ndax yow da ngay jokk mbokk yow da ngay fekk ku mënul dara nga dimbale ko ba mu man yow da ngay berndeel gan te it dëgg rek ngay wax da ngay fekk ku tële koo xam ne mënul nga jàppale ko ba mu man nga xam ne kàddu yooyu moom la ko suñu yaay Xadija defalee ba tax xelam dal loolu mooy suñu borom ne li taskunu ilayha mooy wane ne jigéen ab daluwaay la waaye Xadija yemu ca loola dafa sol ay dàllam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca doomu baay taxam boobu di Waraqa ibnu Nawfal daa du koy wax na ko déglul li sa doomu mbokk mii wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy nettali la mu gis Waraqa daal di koy wax la mu ko wax bokk na ca la mu ko wax na ko li nga gis kat mooy mbóot mi nga xam ne moom la suñu borom yàlla wàcce woon ci yonentu yàlla Muusa waaye loolu lim lay wan rek mooy jigéen joo xam ne dafa taxawu ci wetu borom këram ci jàppale ko mu doon koo xam ne it bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee mooy kii ko njëkk gëm ñu bari dañuy teqale naan ki njëkk gëm ci jigéen ñi ak ki njëkk gëm ci góor ñi waaye foofu sax jarul teqale man nga ne ki njëkk gëm itlaqan mooy suñu yaay Xadija te loolu mooy li yenu maanaa ndax koo xam ne bi muy tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tànnoon ngir ay jikko ngir ay qualité te bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ca xaaru Hira ba mu ñëwee moom la njëkk a gis moom la ànd ak dem ca Waraqa ibnu Nawfal gaaral ko lam ko gaaral ba Waraqa wax ko lam ko fa wax kon xam nga ne bu gëm di am mooy ki war a njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu yaay Xadija mooy jigéen ji njëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemu ca waaya bi yéeféeri Màkka yi defee seeni pexe ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dakkal kàddu yi muy wax jëmee ko ci ñoom ba tàyyi mën nañ ko dañuy def benn embargo bu nga xam ne diiri na lu toll ci ñetti at fekk dañoo embargo waa Banu Hashim ak waa Banu Abdul Muttalib signé benn décret boo xam ne dañ koo taf ca foofu ca Kaaba ga wax ne ñoom dootuñ dencinteeg ñoom soxna dootuñ jaayanteeg ñoom dootuñ toog ak ñoom dootuñ jaxasoo ak ñoom wax yu bari nga xam ne diggante boobu diiri na la lu man ñetti at waa Banu Hashim ak waa Banu Abdul Muttalib ña nga nekk ca xur woowu di xuru Abu Taalib nga xam ne def nañ fa lu toll ci ñetti at yoo xam ne wax nañ ne daan na yegg sax ci di jëfandikoo ay xob di ko lekk ndax xiif gu métti ku mel ni Xadija nga xam ne doomu bàjjenam bii di Hakim ibnu Hizaam yenn saa yi daan na sàcc di ko indi dara ngir mu di ko jëfandikoo waaye rek loolu di la wan coono yooyu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ci xur woowu wéetu fa woon ndax mook soxnaam ñoo fa nekkoon di sul yaay Xadija
ak waa banu Hashim ak waa banu Abdul Muttalib nga xam ne bi ñu jógee ci xur woowu rek teguñ fa diir lu toll ci juróom-benn weer ci la bàyyi taxam wàcc liggéey ñu teg fa lu mat juróom-ñetti weer nag ci la suñu yaay Xadija wàcc liggéey nga xam ne ba ñenn ci ñi jàngale mboor muy siira di wax naan at moom mu lees di tuddee atum njàqare waaye jeeku yi ak taxawaay yi sunu yaay Xadija taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara neenu ci taxoon na bi Xadija wàccee liggéey teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mosaa toog di tagg sunu yaay Xadija waaye bu defaraan ay tiraanga it da ko daa def ay saab daal di wax nañ ko joxal xariti Xadija yi sunu yaay Aysa nee na bis man yegg naa ci sax na ko waaw xanaa yow adduna bi kenn nekku foon ku dul jigéen ju màggat jooju suñu Aysa day wax ne mosuma fiire kenn ni nga xam ne noonu laa fiire woon Xadija te nee na moo ne mosuma koo gis nee na keroog nag bi mu waxee kàddu googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mel ni daa xaw a gis boppam na ko ay la ma defal ay la ma defal bi man daa jëfandikoo baatub innaha kaanat wa kaanat xam nga loolu ab tënk la mooy wane ne ay la ma defal maanaam defal na ma ay mbir yoo xam ne mënee su koo tudd daal di tudd nag ci yenn yi nga xam ne moom la ko suñu yaay Xadija defal daal ne moom moo ma gëm bi ma ñëpp weddee waaye it moo bokk ak man alalam bi ma ko ñëpp xeñee te it ci moom rek la ma yàlla warsagal ak njaboot nga xam ngeen ne njaboot gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am yëpp ku dul Ibrahim ñëpp ci Xadija la ko amee Xadija radiyallahu anha loolu lim lay won rek muy taxawaay ak dimbale goo xam ne soxna yi daan nañ ko taxawu seen borom kër te loolu mu bokk ci warteef yi nga xam ne dafa war jigéen suñu yaa Aïcha am na hadis bu muy nettali boo xam ne daa wax ne man de daawuma mën a fay borub koor lu dul ma yegg ci weeru Sha'ban muy weeru baraxlu loolu ñenn ci waroom xam-xam yi dégg yi ñu ci am mooy wane nekk gim daa nekk ci yitte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dawal ay service am ndax moo gënoon a doon gone ci ay soxnaam loolu moo daa waral daawul mën a fay boru koor lu dul bu yegsee ci weer woowu te xam ngeen ne weer woowu di weeru baraxlu mooy weer wi nga xam ne mooy weer wi li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ëpp lu muy woor bu yow weewu yegsewaat nag Aïcha danaan am posé danaan am occasion ngir mën a fay bor yi nga xam ne mu la yoroon ci weeru koor loolu déggin wi ci borom xam-xam am mooy nekk gim daa nekk ci yitteey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen nag taxawee gi muy taxawee li ko war digganteem ak borom këram sun borom yàlla da ko ci dikk ay dikk yu rëy bokk na ci dikk ba ci gën a mag mooy dikk gim ko dikk aljanna jàng naa léegi ab hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne jigéen bu jullee julli juróom woor weeru koo sàmm boppam déggal borom këram bu ëllëgee dañ naan ko xoolal ci buntu aljan yi bunti bu lu ci neex nga jaare ci tàbbi waaye Yonent it nee ne jëpp jigéen joo xam ne dafa faatu te fekk mu am ngërëmul borom këram fa muy jaari mooy aljanna ayyu mamraatin maatat wa zawjuha raadin anha daxalatil janna mooy bu faatoo aljana lay jaari xam nga nit mën naa tàbbi aljanna waaye teewul mu jaar feneen maanaam mën naa jaar sawara ba noppi door a dugg aljanna waaye daxalatil janna gi moom li muy tekki rek mooy aljana lay jaari directe loolu ngir mu leer gis ngeen hadis yu bari yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ku ko def du tàbbi aljanna lu mel ni lim ne laa yadxulil jannata nammaam ak laa yadxulil jannata aaq loolu li ko waram xam-xam yi déggee mooy firiwul ne du dem aljanna waaye du fa jaari mooy bi maanaa kon dana jaar sawara ñu mbugal ko bàkkaar ba mu def door ko yóbbu aljanna loolu nag ngir mu leer xam ngeen ne muy ràmbaaj di dog wéyjur dafa bokk ci bàkkaar yu mag te règle bi ngeen jàng ci tawxiid mooy ne bàkkaar ak lu mag mënee su too dogu ne bàkkaar boobu nit ki day yóbbu nit ki sawara loolu moo tax nag waroon xam-xam yi dégg ne laa yadxulul jannata firiwul ne du dem aljanna waaye mooy du fa jaare bi maanaam kon dana dem sawara bañ buggal ko du toll ni bàkkaar ba mu def muy door a tàbbi aljanna loolu nag mooy daxalatil janna kon mooy day tàbbi aljanna direct bu nu ñëwee nag ci rôle bi nga xam ne moo ci mujj muy taxawaay boo xam ne jigéen war na ko taxawee muy taxawaayu
yaay ab taxawaayam mooy taxawaay bi gën a mag ci taxawaay yi ndax moom lislaam da ko jàppee mu doon koo xam ne ab sàmm la ci kër gi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne jigéen sàmm la ci kër boroom këram waaye sàmm la it ci alalam te dees na ko laaj la nga xam ne moom la doon sàmm. waxin wi suñu borom yàlla waxee day wane ne jigéen ab liggéeyam jigéen ab róolam li ci ëpp ci kër gi la nekk muy li mu ne waqarna fii buyutikunna waqarna fii buyutikunna mooy na ngeen di dëju ci seeni kër na ngeen di dëju ci seeni néeg. day wane ne jigéen ab liggéeyam ak taxawaayam ci kër gi la yam ndax lan mooy taxawaayu jigéen taxawaayu jigéen weesuwul toppatoo kër gi gannaaw bu ko borom këram wanee gannaaw togg ak yi ci aju waaye naka noonu it yar njaboot gi te loolu nag xam ngeen ne mënee su koo def ci génn waaye ci toog rek lees ko mën a defee. kon jigéen ji bokk na ci taxawaayam mooy fexe ba di sàmm njaboot gi naka noonu it di leen yar ndax loolu bokk na ci yi nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaama des na ko laaj ak it sàmm gi nga xam ne moom lay sàmm alali borom këram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko jën jigéen moo gën ci jigéen yi mu ne jigéen joo xam ne su ko borom këram xoolee bég su ko diggalee mu def te du gis li ko métti te du gis lu ko métti ci alalam mbaa ci boppam. ay misaal a ngi muy ay jigéen ñu baax a ngi ñoo xam ne ay exemple lañ ci daan yar seenu njaboot. kenn gi di yaayu imaamu Malik ñu di ko wax Aliya ba muy yebal imam Malik ngir mu war a jàngi ca Rabia da ko wax ne ko boo demee na nga njëkk a jël tegginam balaa ngaa jël xam-xamam. loolu sëñ bi indi ci xasida googu di doonaka yaa mahmudu ma inshal jalil moo lim na ko bunayya min adabihi xud qabla ma alimahu bi daaka saadal kurama mooy da ko wax ne ko boo demee na nga njëkk a jël xam-xamam balaa ngaa jël na nga njëkk a jël tegginam balaa ngaa jël la nga xam ne moom la am. bunayya min adabihi xud qabla ma alimahu bi daaka saadal kurama. kon ko kenn la ci ñi nga xam ne dañ daa yar seeni njaboot. ay yaay ngi yoo xam ne it li ëpp ci seenu njàngum doom ci ñoom la sababoo ku mel ni yaayi imaamu Shafii ñi di ko wax Fatima nga xam ne Shafii bi waajuram wu góor di faatu boobu mu ngi toll ci 2 atam nga xam ne am njàngam ak la ca ajoog payoor gaak yépp waajuram wu jigéen boobu moo ko daa gàlloo di ko taxawu. keneen ni ngi di yaayi imaamul Buxaari yi nga xam ne moom bi Buxaari yi di ci ay atam yu néew bëtam dafa muur woon waaye mu doon ku yitti woon daan sonn lool ci di ñaan yàlla ngir suñu borom yàlla muuril ko ay bëtam ba wax nañ ne bis moom yaayi imaamul Buxaari yi mu tëdd gént gis yontu yàlla Ibrahim alayhi salaam mu ne ko man la Ibrahim sa borom moo ma wax ne naa la bigal ne sa doom ja delloo na ay gëtam. ci noonu la soxna si yow dam fekk doomam ji di Muhammadul al Buxaari yi ay bëtam daal di dellu si ndax da ko wax ne ko sa borom delloo na ay bëtam ndax sa ñaan yu bari ak sa jooy yu bari. loolu nag day wane rek ne ay yaay yooyu yàgg nañoo taxawu seenu njaboot ci seenu njàng ak ci seeni yar. loolu it feeñ na yaakaar naa ci suñ gox bii gis nañ ne daara yu bari jigéen ñi bu xale bi di dem daara jigéen ñaa koy indi boole ci it am na ci yenn ci yaay yi ñoo xam ne seenu njàngum doom ñoo koy fay. loolu nag taxawaay la boo xam ne day wane ne jigéen ñi am nañ taxawaay bu baax ci seenum njàngum doom. naka noonu soxna Asta Waalo xam ngeen ne njàngum soxna Jaaratullah am na ñu ne moo ko jàngal alquran ba mokkal jàngal ko it li ëpp ci lim jàng ci xam-xam. am ñu ne soxna Jaara kay waajuram ko jàngal muy waajuram bu góor nga xam ñaari wax yu li ci mën a am mooy kon njàngum soxna si moom weesuwul keppaarum ñaari waajuram. loolu moo tax soxna soosu di soxna Asta Waalo nga xam ne sëñ Musaa Ka nee ne moom soxna si borom xam-xam la woon waaye it yére yi nga xam ne moom la góor ñi daan sol muy ay jàllabe moom la daa sol. mboolem téere yi nga xam ne nit ñi dañ ko daa jàng it bu ñëwee soxna si da leen ko daa jàngal. loolu mooy li mu ne ko soxna sa fóore la dadaa sol yére ya di tëralal donga ya mboolem téere ya soxna Asta Waalo ndey soxna Jaara bu dul ko nag moom kenn du sampi daara
sëñ Bachir nee na ci minul baqil qadim bi muy melal soxna Jaara daa wax ne soxna si daa yar njabootam ci mbañum rus di leen yar ci jëfe seen diina di leen yar ci sell daal na sax bari na lool lum leen daan nettalil doxinu gaañu baax ñi sëñ Bachir nee na ba am na ku ma nettalil koo xam ne man ay waxam doy na ma nee na bis soxna si dem na bay nettalil njabootam gi di leen wax na leen bokk ne ci doxinu nit ñu baax ñi muy taxaw guddi min da bi saalihiina xiyaamul layl nee na bi sëriñ bi déggee kàddu googu nag radiyallahu anhu ci la tàmbali nag bu guddi jotee mu taxaw ci ëtt ba tàmbali di naafila te sëñ Bachir nee na booba demagul daara loolu di la wan taxawaayu yaay ci njabootam ci noonu nga xam ne noonu la ko war a teete loolu nag moo dëppoog loolu Ahmadu Shawqi wax ne yaay ab école la boo ko waajalee rek dal ngay waajal mbooloo mu sell al ummu madrasatun ida ahdadtaha ahdadta sha'ban tayyib al araqi kon loolu mooy taxawaayu yaay bu ñëwee ci li ko war ci société bi gis ngeen ni jigéen ñi mbooleem lu góor ña daa nekk daan nañ ci xantiwoo ñu bëgg caa nekk ndax nee naa léegi biñ gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal góor ñi ca jàkk ja ñoom it dañoo sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen mu boole leen ci njàng mi waaye it bi jigéen ñi gisee nag ne góor ñi ñoom ñooy dem ji di jihaati ñooy dem di teewee jullit jumaaya ñooy teewee jullit mbooloo ya bu néew amee ñoo koy dem di teewee di jiite ci lañ toog nag ñoom def seen benn waxtaan daal di yebal jenn jigéen ngir mu war leen di yeggal kàddu googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Asma bintu Yasid Asma moom la jigéen ñi yebal ngir mu war a ñëw yeggale li jigéen ñi wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Asma ñëwee dana ko yow yonentu yàlla bi maa ngi lay jotoo sama baay ak sama yaay ne ko de man maay ndawal jigéen ñi ci yow jigéen ñoom nee nañ ñoom ci kër gi la ñuy toog maanaam ñoom lislaam moo leen sant ñu nekk ci kër gi daju fi te duñ fi jóg te bu góor ñi soxlaa ci ñoom bànneex ci ñoom lañ koy amee te ñoom jigéen ñi it ñoo leen di sàmmal seeni njaboot bu ko defee nag yéen góor ñi yéenay dem di jihaati yéenay dem ci jumaa ya yéenay dem ci jullit mbooloo ya naka noonu yéenay dem di teewee jullit néew nun nu des fi di leen sàmmal seen njaboot di leen ñawal seen yére ma ndax danañ am ab cër ci tiyaawa ci la nga xam moom la góor ñi di am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbatiku janoog saxaaba yi na leen ma ndax mos ngeen di dégg jenn jigéen ju laaj bu ni mel ci mbiri diinaam saxaaba yi ñoom ñëpp maasee ne nun koy foogu woon na jigéen xelam war naa mën a toll fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbatiku jàkkaarloo Asma ne ko de déglu bu baax te boo demee li ma lay wax nga jotal ko jigéen ñi nga xam ne ñoo la yónni ne leen jigéen bu rafetalee na muy toppee borom këram waaye sàkku ngërëmam fexe ba dëppoog moom ci ay bëgg-bëggam nee na loolu mooy taxawaayu mboolem jaamu yàlla yee nga xam ne góor da koy def ci jigéen du ko def mooy tolloog moom loolu nag moo tolloog wax jooju sëriñ bi wax ne wal taalami anna jihaada niswati fi taati l azwaaji duna miryati mooy jihaatuk jigéen mi ngi ci topp ndigalu borom këram nga xam ne hadis boobu rek lay fiiri di ko nettali waaye jigéen ñi it bu góor ñi daal dem xare am na ci ñoom dañ daa ànd ak ñoom buñ demee daawuñ xare waaya ku ci masaa am gaañu ñooy ñëw di la bandaasal ku ci mari ñoo lay jox ndox ngay naan nga xam ne loolu taxawaay la boo xam ne jigéen ñi daan nañ koo taxawee naka noonu mu bokk ci taxawaay yi nga xam ne jigéen war na koo taxawee ci société bi nga xam ne ci lay dund muy mboolaay gi nga xam ne ci lay dund mooy di rafetal jëme ci ay dëkkandoom rafetal jëme ci ay dëkkandoom mi ngi tàmbale ci jigéen ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci kër gi ñi ay wujjëm waaye jël ba ci ñi nga xam ne ñoom la dëkkaaleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne yéen jigéeni jullit ñi bu ci ab dëkkandoo xeeb mukk yëkkati lu toll ni weewu gàtt daal di koy joxe nee na ab dëkkandoo bu amee lu toll ni weewu gàtt sax bu mu ko xeeb na ko dimbale mbokkum dëkkandoom nga xam ne lu toll noonu ci tiraanga nee na bu ko dëkkandoo xeebal
mbokkum dëkkandoom mooy bu ko amee na ko yëkkati dal koy joxe. naka noonu sëñ Masamba Maryam ba muy tagg soxna jaara daa wax ne soxna jaara de mosta doyadal kenn, loolu tàmbali ko ci soxna yi newoon ci kër gi, mosta ñaawal jëme ci kenn, mosta def lu ñuy tuddee fay, mooy am lu ko métti ba noppi daal di jóge ci kër gi. daal na nag looloo tax moom soxna jaara ku ko sikkal rekk la nga wax amut. walam tuhin ahadan walam tushin abadan walam tubin amadan man aabaha maana. kon mu mel ni rek foofu rek lees di daanale suñu kàddu, ndax mel ni nii liñ ñu mayoon ci waxtu mi ngi bëgg a cete, waaye rek kon wane rek ne jigéen daal ku am ab taxawaay la ci société bi, tàmbalee ko ci benn yi nga xam ne moom la ko yàlla booleel te muy ay waajuram, naka noonu jàll ba ci borom këram, jàll ba ci ak njabootam. taxawaay yooyu nag wax nañ ne mi ngi tàmbalee ci jigéen ji fi ñu koy jaarale rek, te muy ci njëlbeenam ci ndawam. buñ fexee ba jàngal ko ba yar ko te fexe ba tàggat ko ci jamono boobu rek, mooy tax jigéen ji bu demee ci néegub sëy ak bu demee ba doon yaay mën a réussir ca taxawaay yooyu nga xam ne wala ci jikko yooyu nga xam ne moom lañ ko yar. loolu lépp it day tàmbalee ci jëmmi wajuru góor yi. xam ngeen ni li jiitu ci soxna mooy borom kër gi tànnal doomam yaayam, nga xam ne tànn googu lu am solo la. noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne jigéen des na ko tànn ngir ñeent, waaye ba muy wax daa wax ne ku ci tànn nag na tànn diina, nga xam ne diina jooju moom nee na kum xasaraw rek mooy yow mën ngaa teg sa loxo ci suuf te wane na ñàkk nga, mooy sooy nga. kon gannaaw bu nga ko tànnalee yaay ju baax it mu tànnal ko, bu demee ba toll ci am borom kër mu tànnal ko borom kër ju baax, nga xam ne yooyu bu ci jigéen réussir yi rek mooy tax liggéey bi nga xam ne moom la war a taxawee ci société bi mu mën ca réussir. kon xëy na waxtu wi xaw naa gàtt mel na ni, waaye noo ngi ziyaaru baax baax bokki daara ji fi teew yëpp rek di leen ndokkeel bu baax baax ci weer wi, di ziyaaru baax bokk yi nga xam ne ñoom lañu seq jotaay bi, te it di wax ne am nañ ci mbégte lool, ndax noonu nga xam ne noonu lañ ko waxee ab barab nga jaar fa ak lu mu néew ndax fii li nu jàng lépp ci naw fii lañu ko jàngee, fii lañu dooree jàng naxwul waadix ajróomiya ba ci alfiya, nga xam ne daara jañ nekkoon muy daaray Cheikh Bamba Gueye fa lañ daa jógee daan ñëw fii di ko jàng si dellu wëññeekuwaat. biñ fi nekk it am na suñu bokk yoo xam ne fii la ñu nekkoon, buñ jàngaan ba noppi ñoo ngi daa dimbale ci téere yooyu. hada wa sallallahu wa sallama ala muhammad wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. aleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Ibrahim jërëjëfati lañ lay wax, yal na yàlla dolli xam-xam bi te wéral xel mi te wéral baat bi ba li nga naal ci toolu xam-xam ak toolu alquran suñu boroom àggaleel ci lu kaw sa njort. wax ji moom matale na, rafet na, wax dëgg yàlla képp koo xam ne si rek bëgg na caa jariñu dana ci jariñu, ndax wax la joo xam ne teg nga ko ci xam-xam bu leer, waaye wax la joo xam ne teg nga ko ci fasaaxatul lisaan ju mucc ayib, waaye wax la joo xam ne képp koo xam ne si jàngul sax bu ko déggee dana ci jariñu. kon loolu rek lañuy sàkku ci ab waxtaankat. waxtaankat yi moom bu ñëwee bu amul fasaaxatul lisaan doonte la muy wax xam-xam la sax ne nit dana ci bari jariñu te du ca mën a jariñu. waaye kon wax dëgg yàlla rafetal nga te it matal nga. ñu njëkkanteeg waxtu wi rek di soññaat suñu bopp di soññaat suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daara ji di jàng. la ma leen doon wax keroog rek jëmm ji ngeen di gis wax nañ ko seeni ci biir waxam sànq lu ëpp ci
xeeti xam-xam yi naxu fi la ko jàngee kon barab bi nekk barab boo xam ne bu yàlla barkeel la subhanahu wa taala képp koo xam ne nekk na fi rek te na nga fi nekkee jaar yoon rek suñu borom mën na laa may barke mën na laa may xam-xam kon ñu bañ a guddal te jox sëriñ maam Cerno Kan mu def lenn ci ay taaliq yi nga xam ne lenn ci ay taaliq ci waxtaan yi nga xam ne sëriñ Ibrahima doon na ko def buñ noppee ñu daal di jàllale programme bi buñ noppee daal di jox Cheikh Mouhamadou Fiq mu daal di ñaan ba beneen bismillah sëriñ maam Cerno. alhamdulillah ma sha allah tabarakallahu sëriñ Ibrahima Seck ñu ngi am mbégte lool ci waxtaan wi ak yombalal gi ngeen ñu yombalal teewaay gi ak ni nga ko traité ni ko sëriñ Modou Diagne waxe ba njariñ li kenn ku nekk mu mën a agsi fi yow moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam ku jàng gut wala ku sori cim jàng te loolu lu am solo la ci thème bii nga xam ne moom nga ñu doon tereetal muy warteef yi nga xam ne moo war jigéenu jullit bi tomb bi nag doon na tomb boo xam ne lu war a yaatu la lu mat di waxtaane la ndax fi jamono toll ñi nga xam ne ñooy droit de l'hommiste yi wala féministe yi ñu ci bari na ñoo xam sax ay jullit lañu waaye dañoo ñemewut a wax dëgg-dëgg waaye la nekk ci seenum xel mooy dëgg-dëgg kat lislaam joxut jigéen àq ja ca war ba képp ku ci wax ci télé yi wala ci rajo yi wala ci réseaux sociaux yi day leer na kii ab jullit la waaye li ma wax dëgg-dëgg su ko ñeme woon a wax moo ne lislaam joxut jigéen àqam ja ca war te sëriñ Ibrahima Seck ci njëlbeenu waxtaan wi leeral nañu fi nga xamante ne lislaam fi la fekkoon jigéen ñu xañoon ko ay àqam ba daanaka jëppwuñ ko nit lislaam ñëw yëkkati jigéen jox ko dëgg-dëgg àq ja nga xam ne moom la yelloo ndax buñ delloo ci njàngaleem lislaam suñ ko jàngatee dëgg-dëgg jàngat dana gis ne sariya dafa xool jigéen ñetti xeeti bët sariya dafa njëkk xool jigéen teg ko ca kaw yamale ko ak góor te mooy mboolem xeeti jëf yi baax yi lislaam di santaane yépp sant ko góor sant ko jigéen kenn ku nekk boo defee ni ko yàlla santaane yàlla dana la fay gu rafet ba nga bég ci sa borom man amila saalihan min sakrin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba ila axiri kon mboolem xeeti jëf yu baax yépp ku ko jëf muy góor muy jigéen yàlla dina la fay kon day mel foofu yàlla dafay yamale góor ak jigéen muy xool bi mu ko jëkk xool mu ñëwaat yamale ko ci digg bi jël jigéen mu def ko muy genn wàllu góor jël jigéen def ko muy genn wàllu góor dana jàng fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna kon foofu day mel ne genn jigéen ñaari jigéen mooy taxawaayu góor mu mel ne kon fi nu weesu sànq jigéen dafa tolloo ak góor mu xoolaat ko beneen bët jël jigéen def ko muy genn wàllu góor waaye day ñëwaat ci suuf nag jël jigéen teg ko ci ron góor yor baat bi yor kilifteef gi mooy ci biir kër gi ci responsabilité ci jiite jëlal lii tegal fii nanuy def lii heure bii nanuy mboolem luy xeetu kilifteef mu jël ko jox ko góor te mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kon loolu mat a tàqantal la lislaam ñëw rek jël jigéen noote ay àqam mboolem li nga xamante ne jiital na ci góor lépp mu nuru ne dafa am àq ju mu ëpple jigéen yépp boo ko delloo ba ca cosaan la te settantal bu baax a baax da nga xam ne loolu lépp day delluwaat ci yërëm goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala yërëm na ko jigéen kon lislaam ku bàyyi xel jigéen la yàgg koo jox ay responsabilité sëriñ Ibrahima Seck wax na ko ki nga xam ne moo njëkk tuur bakkanam ci lislaam kooku jigéen la ni mu ko waxee ki njëkk gëm
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la. niki noonu itam alquran ban ko dajalee ba mu nekk benn téere ci kaw suuf, benn téere boo xam moom la mën a wax ne lii mooy alquran, ban ko dajalee ba mu jekk mboolem saxaaba ya fa nekkoon ak saxaabiyaat yi yépp seen xel ana kan la daj ngir dénk ko téere bi yàlla boobee, kooko jigéen la, muy sunu yaay sayyidatuna Xafsa radiyallahu anha. ba tey ni mu ko waxee ci taxawaayu jigéen ci yar njaboot gi, waaye taxaw jël seen responsabilité bu baax a baax ba kër gi lépp mën a jag. joxe na ci misaal ku mel ne wayjuru al imaamu Saafi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, dama bokk ci kenn ci borom ngir yi. kooku ki taxaw am njàngam ginnaaw bi fi wayjuróomu góor bàyyi ko, ki taxaw am njàngam ba tey jii ñëpp kenn mënut a tudd lislaam te tudd al imaamu Saafi, kooku jigéen la. ba tey bu dee lim sunu sëriñ Sayxuna al Buxaari yi, boo doon lim ay sëriñam da nga ci gis jigéen. foofu tamit am na masala buy ñëw, kon day mel ne jigéen dana jàngal jigéen, waaye jigéen itam dana jàngal góor. ndax al imaamul Buxaari mi nga xam ne ab téeréem ginnaaw alquran wax nañ ne mooy téere bi gën a wér ci lislaam. imaamul Buxaari moomee buy lim ay sëriñam, ca biir sëriñ yooya da nga ca fekk jigéen. kon jigéen mën naa taxawu njaboot tam, taxawu doomam ba mu jàng, donte kanee la koy jàngal, waaye jigéen ci boppam mën naa jàngal ay góor ba nu dégg seen diine ba mel na al imaamul Buxaari. ba tey ci lii wane ne mboolem borom xam-xam yi mosuñoo soofantal jigéen mukk doye dal ko ba boolewuñ ko ci dara. daañu ci joxe misaal ci Serigne Touba radiyallahu anhu. Serigne Touba radiyallahu anhu hadiya yi nga xam ne doon nañ ko dajale murid yi di ko joxe ngir ñu tabax ci jumaay Touba ji. hadiya jooju buñ ko masaana dajale ba jox ko sëriñ bi ana kan la ko daan dénk ci taalibe yi. sëriñ bi mi ngi ko daan dénk jigéen ju ñu wax soxna Awa Sarr. kon lii lépp suñ koy wax dañoo bëgg ñi nga xam ne ñooy wax ci rajo yi ak télé yi jàpp mu ne lislaam dafa desal ginnaaw jigéen, ne jigéen amul dara ci am xel, kenn du diglu ay xalaatam, kenn du ko boole ci dara, danoo jël góor rek teg ko ci kawam mu koy noote. nan xam ne demewul noonu. tàmbalee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cër bi mu joxoon jigéen, jaare nan ko ba yegg ci sunu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci doyloo gi mu doyloo woon jigéen ba jël alal joo xam ne mu di yëpp ñoo ko dajale mu teg ko ci loxob jigéen. kon loolu lay tegte ne amul kenn koo xam ne ci lislaam borom xam-xam la wala kilifa mu xam diineem te di ko jëfe di desal ginnaaw jigéen. kon loolu it lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. ba ci minbar bii nga xam ne moo nekk suñ ginnaaw ñu wéeru ci, xalaat bi ana fan la jógee. minbar bii suñ ginnaaw ndax ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ëkk la daan xutba, waaye bis as soxna su baax moo ko proposé minbar bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon daana diglu jigéen. wax na ko léegi sëñ Ibrahima Seck soxna Khadija nam ko dalale woon, waaye bi mu ko proposé wutal ko minbar da koo nangu xalaatu jigéen jooje ba tey jii moo waral minbar yi nga xam ne moom la imaam di taxaw. kon lislaam mësta suufeel jigéen, mësu koo xañ ay àqam ba jàppe koo xam ne deesu ko bàyyi xel ci dara, waaye lislaam naka jekk yàkk naa bàyyi xel jigéen. kon jigéen ñi ñoo war a xamaat kin doon, war a xamaat seen bopp, xam li nga xamante ne mooy seen warteef, xam ne buñ taxawee taxawaay ba war ci ñoom dëgg-dëgg, taxawaay ba mat dëgg-dëgg, fu ñu gis jigéen góor gu baax rek dana gis jigéen ju baax ca wet ga. war a rajulin saalihin imraatun saaliha, foo fekk góor gu baax gu ñëpp di naw di seen, kaka dooleel xelal ko jàppale ko ba ñëpp mën ko seen, kooku du kenn ku dul jigéen. kon mel na ñu ngi guddal. sëñ Ibrahima Seck ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal, di rafetlu mboolem ñi nga xam ne ñoo teewoon jataay bi ak di ko bàyyi xel. sëñ Mujjaan ñu ngi lay sant bu baax a baax ci ni nga xamante ne noonu nga ubbee jataay bi. di leen baal xaq te di leen baal xaq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Maam Cerno, yow mu ab taxawaay bu am solo nga, ab kenu nga ci barab bi daal, ab kenu nga ci mbir mi.
depuis ba ñu commencé mbir ba léegi yaa ngi ci, yaa ngi bàyyi sa daara ñëw di ànd kook ñun di ziyaaru bu baax a baax kilifay jotaay yi nga xam ne teew nañ fi di sëriñ Madi Cissé ak sëriñ Modou Lamine Dramé ak sëriñ Mahmoud Fiq ñooy ni ziyaar bu baax a baax a baax. kon ñu jàllale programme bi nga xam ne si moo ci topp rek samedi incha allah la programme bi amaat la muhaadara bi amaat ñu ngi ciy ànd ak sëriñ Ibrahima Tunkara mu war caa waxtaane nasatu ilmul kalaam wa maraaxilu tarawwiruhi. kon ñu ngi ciy ànd ak sëriñ Ibrahima Tunkara mu war caa waxtaane sosuk ilmul kalaam ak ay maraaxilam yam ay état bi nga xam ne si ci la jaar ba développé. modérateur jotaay ba mooy sëriñ Dame Gueye Kaolack moo koy modéré mooy mudiru jalsa ba. ci altine ga dimanche la waroon am waaye ku nekk xam ne ne dimanche bii di ñëw incha allah taala la élection yi kon du ca mën a nekk. kon incha allah taala kon altine lay amaat ñu war coo àndal sëriñ Mbay Jóob ku nekk xam ne ci daara ji mu nekkoon jëwriñ ju am positif ci daara ji yàlla na suñu boom taxawu ko. maanaam mu cay waxtaane al mawduu talaaq anwaauhu wa kayfiyatu wuquuhi, maanaam jëmmi fase ak ay xeetam ak ndaka lay melew yi nga xam ne si moom lay tàbbee. maanaam ñu tey kon modérateur bi mooy sëriñ Ibrahima Gueye moom mooy mudiru jalsa bi nga xam ne si moom la ca war a àndal. kon loolu mooy ñaari jotaay yi nga xam ne moo ne suñu kanam di ñaan suñu borom àggal ci ak jàmm. kon ñu bañ a guddal te jox sëriñ Mamour Fiq mu daal di def ñaan ñu tàggatoo beneen xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tayyiban bila adadi